xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Yassine Fall di ministre de la justice génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne tant que yoonu réewu France jébbalul yoonu réewu Sénégal Madiambal Diagne ak Dora Gaye lu leer ba am moom mooy que ne bépp demande d'extradition bi nga xam ne yoonu réewu France dina ko daal di sàkku ci réewu Sénégal dootu ko nangu avocat wu Madiambal Diagne yi daal dina ñuy fësal ak communiqué daal di koy jëmale si li ni mel avocat wu Madiambal Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne waa cour d'appel de Versailles luñ daal di sàkku jëmale ko ci yoonu réewu Sénégal lu yomb la te moom mooy ñu daal di andi ay firnde jëmale ko si li nga xam ne moom la ñuy daal di toppee seen client bii di Madiambal Diagne te ñoom ne sàkkuteef bi moom mooy ay information complémentaire jëmale ko ci dossier Madiambal Diagne bi ak ñu daal di wax ci ban période la ñuy daal di topp kookee di Madiambal Diagne jëmale ko si ni ñu koy jiiñ ci réewu Sénégal waaye ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal amul benn firnde si lu muy toppee seen client bii di Madiambal Diagne te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di bàyyi dossier boobee nga xam ne akub dossier judiciaire la di concerner pouvoir judiciaire daal di koy basculer daal di koy yóbbu ci pouvoir exécutif ba noppi kii di Yassine Fall daal di taxaw temm di menacer ay autorités françaises di leen di wax que ne tant que joxewuñ Madiambal Diagne ak Dora Gaye duñ daal di nangu ñu daal di extrader beneen français daal di koy yóbbu ca réewu France. ñoom ne jëfinu Yassine Fall boobee leen rek lay daal di firndeel te moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne di seen client que ne dossier bi nga xam ne moom lañ koy daal di toppee ci réewu Sénégal dossier boobee dafa daal di rax politique dossier la boo xam ne kenn mënu cee daal di génnee politique. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.